Vous êtes amoureux de l'élevage ou des affaires de l'élevage. Ngay goor ba ngay jigen, ngay mak ba ngay ndaw, bu fekke da nga bëgg xam lu jëm ci walu yar, wala nga gis ay xar yu bax, ay xar yu yanju lol, ay xar yu nga xam ni bo len xolé rek daal di contane. Sen bergerie bay mor ñay ñew na dab sen banex ci bép qualité de mouton bu ngeen bëgg. Ay mouton exceptionnel, manam ay xar yu doy war, ay xar yu rafet lol. Bep xétu xar bu ngeen bëgg rawati na nak lu jëm ci walu ladum mal ay jeune mal ay grande femelle ay femelle espoir ay mal espoir ak ay agnel ba ci agnu yi sen bergerie bay mor ñay fi ci tuawone carte ñandoxum ñew na daali daf sen banex ci lepp lu ngeen jëm ci walu xar lepp lu ngeen bëgg ci walu xar rek dem leen ngeen sét sen bergerie bay mor ñay sen bergerie bay mor ñay ka fa nek diko gérer di cheikh ñay mo fa ne de kep ko bëgg jotté mëna ko wo ci 77 433 4651 77 433 4651 c'est une bergerie bay mo ñay fi ci tuawone ay laadum rek ka fa né.